ah baax na jàppale ko de. waaw waaw mais xel. wallaay. ñëw naa de. neex na tak focus. bilaay maa la gën a kontaan. dëgg la wallaay. waaw yow bana loo wax si léegi. loo wax si meeting bi tëj meeting bi. ñu andi ko ba Mbour fii. dafa ala daw be. dañoo jënd ay bale ñun ñëpp a jënd ay bale. ay bale ah ana bale yi. mu dem ak Amadou Ba. voilà fii Kër Métal la. ba ñu dalee campagne ba tey nii la ma sa mel. wallaay abi. Maître Sall dafa dëpp Mbour ba mu wax. ñu ko génne xaar ko Bassirou Diomaye teeru boo xamante ni amul fenn ci Mbour. tey Macky Sall tey Ousmane Sonko ñëw na ko dernier meeting bi fii lañ koy defee. waaw Ousmane Sonko day ñëw mais Bassirou day ñëw yaa ngi dégg léegi nag lan lañ leen di wax mooy ñu teel a jug sangu ba set sol suñu yëre yu baax tekki bracelet yi dindi kab yi dindi t-shirt yi fas yéene bu xëddee ba pare julli fajar ba pare seet lu baax la ñuy sol ba xaw ba jeex wote ji dikk nag toog di xaar ndogu zibilé. ndogu zibilé bi. voilà jeex na tàkk bracelet yi ñi nga xam ne dañoo war a wote ji nag teel a jug dem wote ji. waaw suba ndaxte saay-saay du tekki gémbam dafay yolomal. dëgg la. waaw yaa loolu moom waxi olof la saay-saay du tekki gémbam dafay yolomal. waaw dafay yolomal. saay-saay du mas a tekki gémbam dafay yolomal. ah loolu leer na. ñi war a wote ji nag dem wote ji ndax xam nañ ni ñëpp Bassirou Diomaye la ñuy wote. dëgg la ñu ànd ak ñoom sax Bassirou Diomaye la ñuy wote. dëgg la jaajëf dégg ngeen baax na li nga xamante ne wax na ko ñoo ngi fii Kër Métal di préparé pour dem seul si meeting ba convoi bi voilà Kër Métal mu dalal leen dalal waa Mbour bi ñi nga xamante ne ay sympathisants leen ñëw fii voilà.